yaare ñep diko commencé fi mu se job bi nga xamni ñi ko gëna xamé ci muduma tar mi ñu wara défal conférence bi amna aussi ku ko wara accompagner ñuko wax basiru job peut-être mi ngi ci yoon bi dafa accégul di nuyu aussi hin invité yi di nuyu aussi ñi nga xamni ñoo ñew assister cette conférence de ce soir di len wax ni RJLD aujourd'hui mo ngi organiser activité bi nga xamni conférence la te mi ngi porter ci jeunesse oui walum ndawni citoyenneté walum nekkine ci sa localité patriotisme moy ni nga wara nekké fi nga wara fété étant jeune fi nga nek voilà pour ni nga xamné xamuñ ma man na ma présenté man ma ngi wuyo ci tourou ibrahima fall ma ngi juddo ci dëkk bi ñuy wax daara mbott man may premier président bi nga xamné man lañ fall pour association bi ñuy wax RJLD mangi man la tamit étudiant bu nek ci ñettel at ci walum technologie ce bëreb bé ñu wax université ibder cham de kess voilà pour def ci ñu waxtaan da fay bax ñu tont question yi di ñew lan moy RJLD nan lañ def bo fonder association bi ak lan la association bi prêt pour défal ko dëkk bi voilà buñ tonto question yi yakana moy doon li gëna am solo ci siñu wax ñun RJLD mo doon dajé ba nga xamni da fay bolé ay jeune wala da fay wër wala dafa bëgg dajalé ndaw yi nekk yépp ci dëkk bi nga xamni moy daara mbott dox ci li nga xamni mo koy jëmal kanam wala ñing ko taxawal ci wër bi jall septembre bi di jall ci lañ taxawal association bi idée bi idée de mettre en place association mi ngi jégué ci jeune ba nga xamni fi la juddo peut-être nekatu fi mais mom mo joxe idée bi xalaat bi waxñu ko après ñu rafetal ko ñu ah li kan mom xalaat bu rafet la te comme que ñun doomu daara lañ waruñu ko bañ parce que nit mom bo deful dara fi nga nek fenan rek nga koy def te yakana dak kewal mu jëm ci all ba dak mu jëm ci kër gi mo gën fi nga nek voilà ci lañ ko rafetlo après ñu jël initiative taxawal association bi ñi ngi commencé nak ci tijji ben kipango kipango moy groupe whatsapp tuddé ko tour association bi bi ngay dog commencé bërul won ay nit mais ñëpp xam nañ ni association mom du commencé rek bari nit da ngay jël décision bi tek ko en place après djema convaincre nit ñi wax le lutax nga tek association bi ak lan nga bëgg su fekke do nako mu ñew rejoindre la lool lañ def moy campagne de massification mo nan ngay xolé ba indi nit ñi ñu fekk ci la ci li nga xamne yow mom nga nek non lañ def nit ngi di ñi rejoindre di ñu wutti ba état bi dama wax ni mais bari nañ ay membre mais sante yalla dal parce que association bi amna ay membre machallah mais lol tamit taxu ñu arrêter toujours ñongi bëgg xëc ndaw ñi parce que association de jeunesse la dajem ndaw la suñu objectif moy regrouper xëc ndaw yépp yi nekk daara képp nga xamni doomu daara nga ndaw daara nga ñëw bok ci li nga xamni moy suñu association parce que soxla nañ bëpp jeune
bëpp ndaw bu nekk daara bu ñoo jappalé signu tu liggéey bi nga xamni mom lañ sot mom lañ mettre en place mu jëmele daara kanam voilà di wax tamit RJLD nekkul dajé ba nga xamni wala association ba nga xamni dañ ko yamalé c'est-à-dire dañ ko limité dédét parce que fini idéologie bi nit ñi démé moy ko buñ taxawé association rek pour ñu jàngalé quoi dédét ñun association bi pour képp ka xamné jeunesse nga jeune nga dëkk fi dara ñong la ci wo muy nga jàng français nga jàng arabe nga ñak jàng na nga doon doomu dara rek ndaw dara rek ñu ngi lay wo nga rejoindre ci association bi voilà di wax tamit association nekul dajé ba nga xamné dañ ko lal ci walum politique dédét c'est à politique comme ni koy waxé ci nasaran nekul la nga xamné dafa jëm nan dafa dëdmal politique wala day dox ci lén la xamné politique la parce que ni ngeen ko gissé ñëpp association bép association ba nga xamné dafa lalu ci politique du durer parce que link bi ngay def ak politiciens yi bu intérêt bobu jéxé rek dañ lay rompre c'est la raison pour laquelle nous avons décidé de mettre un caractère apolitique de cette association ñu leen xamal tamit ci fête nawal yi jall joto nañu def ben activité bu ñu wax fête setal cette setal bi nak ñu ko defon ci ay bërebu public manam bëreb yi nga xamni nit ñi dañ fay dajé lu bari lu ci melne école bi ñu nek mais école primaire bi et aussi lu ci melna marché bi ñu nek ba nga xamni suñu yaay fa lañ jaayé jotan nañ ko nettoyé voilà pour jéxal tamay cadeau damay wax ni ndang wo kep ak fo mën di nek muy nga jégué mu nga soré nga ñew jappalé ñu ci liggéey bi nga xamni mom lañ sos pour jëmalé kanam suñu dëkk bi nga xamni moy daara mbol mo xam ci ay xalaat nga ñuy dimbalé mo xam ci joxé ci ñak manam liggéey ci nga ñuy dimbalé mo xam ci kom kom nga ñuy dimbalé yoy yépp ak buñ ci mënti doon ñi ngi lay wo nga ñëw talal ñu loxo ngir li ñu dëdmal ak li ñu sopp mu mëna jëm kanam ñu man ko réussir wala dama wacce fo sama cadre di sante ñëpp di gërëm ñëpp voilà